di leen ziar bu baax a baax di masawu tamit réew mi yëpp ci guddi yu lëndëm yi nga xam ni réew mi ñu ngi koy traversé te dara warul ko rek lu dul maanaam ñàkk a respecté yoon te yoon yàlla daf ko fay wàcce woon yàlla dafa yónnee ay yonent toujours bu leen yónnee da leen joxaale yoon da leen joxaale tey téere boo xam ne la mu bëgg ñu dundee ca lay nekk pour ñu appliquer ko ngir rek équilibre am ci àdduna bi ngir dal ci àdduna bi am ci àdduna bi xam ni yoon fu mu amul rek daanaka moom dal du fa mën a am waaye sama turandoo Alxaaji Moustapha Sène day faral di wax benn wax boo xam dinaa koy répété lu bari day faral di wax ni alxuraan moom du wàccati waaye nit ñi ñoom ñooy wàcc ci kaw alxuraan du wàccati loolu leer na ba fi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jógee alxuraan keroog la gëj a wàcc waaye nit ñi nag ñooy wàcc ci alxuraan xew-xew yi ak nit ñi dara day xew ba nga jàpp ni tey alxuraan jii de lii lay wax depuis ay jamono ku xool suñu réew mi ni muy doxe te fekkoon tey nga xamoon li xewoon diggante Moussa ak Firawna da ngay jàpp exactement loolu moom moo ñëwaat Firawna benn waaye loon boo xam ni moom kese la lim gis kenn warut a gis leneen lu mel lim jàpp kenn warut a jàpp leneen lu mel kenn warut a tagg keneen ku dul moom kenn warut a tudd keneen ku dul moom kese la maanaam man rek maa fi nekk li sëñ Cheikh Tidiane daan wax naan man rek maa fi nekk dafa xewi waaye Firawna moom noonu la doon dundee dem na ba yegg ci moom Firawna daan wax naan alaysa lii mulku misra wa haadihi al anhaaru tajri min taxti wa haadihi al anhaaru tajri min taxti Égypte man maa ko moom maanaam suuf soosu mu yilifoon man réew mi bu doon tey nga ne réew mi man maa ko moom sama titre foncier la réew mi yépp man maa ko moom kenn waru fee def lu ma neexul kenn waru fee wax lu ma neexul kenn waru fee bëgg lu ma bëggul réew mi man maa ko moom Firawna yeggoon na foofu waaye Firawna ba mu yeggee foofu it dafa am tey da ngay alxuraan dafa yéeme daal boo xoolee suñu jamono tey ji dafa am ay conseillers yu mel ne Haamaan yu ko daan jàppale ci nax gi mu doon nax askan wi xoolal Haamaan xam nga moom la Firawna joxoon projet boobu Firawna ba mu nee day tabax benn escalier bu dem ci yàlla pour mu découvrir yàlla Moussa ji nga mu jàpp na ne Moussa day fen Firawna Haamaan moom moo ko doon jàppale ci yooyu moo yoroon projet boobu di ko gëmloo nit ñi di gëmloo ni Moussa waxul dëgg maanaam di créer yàlla Moussa ay sikk di accuser Moussa ay sikk di ko te utal ay chef d'inculpation pour askan wi daal di dute ci Moussa ndax moo doon wax naan faj'al li sarhan la'alli attali'u ila ilahi Moussa wa inni la azunnuhu min al-kaadibin waaw utal ma tey benn escalier defaral ma ko ma dem seet yàlla Moussa ji ndax man jàpp naa ne Moussa mi waxut dëgg jàpp naa ne Moussa day fen ku fa fekkee loolu dem nañu xel askan wi dugg ci askan wi mooy Moussa kon lépp lu mu fi indi rek dara teguwu ci ndax ci ay fen la ko wéer loolu doon jéem a dugal ci xelu askan wi Haamaan ak feneen fu ko yàlla di leeral yu mel noonu taxawaayu Haamaan mooy conseiller boobu mais noonu la amee woon lu mel ne tey suñu assemblée yi ñu ko tudde al-mala ñoom ñoo ko doon tiim di ko jey naan ko atadaru Moussa wa qawmahu liyufsidu fil ard waaw Firawna dangaa war a bàyyi dangaa nar a bàyyi Moussa ak ñi ko topp groupe bu ndaw bi ko topp da nga leen war a bàyyi rek tey ñuy semer le désordre ci dëkk bi ñoom ñoo doon jeyim Firawna ci loolu maa bu doon tey man la ñoo koy voter loi yu bëgg di ko ñaax di ko pousse naan ko mën ngaa dem mën naa nekk ba lu mu def rek xeeb moom Firawna rek xeeb ko lu mu def rek xeeb ko yaa ngi lam leen ca tegal boo demee tuuti neew na leen atadar Moussa wa qawmahu liyufsidu fil ardi wa yadhruka aalihata qaala sanuqattilu abnaa'ahum wa nastahyi nisaa'ahum mu leen déer duma leen bàyyi noonu danaa leen buggal duñ am jàmm ci dëkk bi fu ma leen fekk danaa leen rey excepté xëy na seen jigéen ñi mais fu ma leen fekk ñoom danaa leen rey danaa leen tëj danaa leen buggal loolu li ko ci doon dugal mooy lu mel ni tey ay député ay ab assemblée ñoom ñoo ko daan dugal di ko jey ci loolu nga gis foofu am nga fi ñaar ba ñett waaye ci wetu loolu Firawna dafa amoon tamit ay journalistes yoo xam ni ak presse boo xam ne ñoom ñoo ko doon véhiculer li mu bëgg lu mu bëgg mu siiw ñu siiwal ko lu Firawna bëggul kenn du ko siiwal
ñoom yaa gis ba Firawna waree daje ak Moussa seen daje boobu ñoom doon tas xibaar bi ne ñëw leen ñu couvrir ko bu fekkee Firawna moo gañe wa qiila linnaasi hal antum mujtamiuuna laallana nattabiu saharata in kaanu humul ghalibin ñëw leen dem couvrir événement bi waaye nag dañ ko couvrir ci charte ci condition waa kër Firawna gañe ci condition waa kër Firawna gañe bu fekkee tey dañ leen a gañe moom kenn du xam lu xew duñ ko couvrir xam ne fi mu toll nii télé bu jën jéem a wane sax dëgg gi wane la xew rek yow da ngay wane rek image wane la xew ne lii moo xew ci dëkk bi loolu dara néew ci télé bu mel noonu dañuy dagg sa signal dañuy nangu sa licence comme lu mel ni Walfadjri ñu ngi leen di masawu baax a baax Firawna ay journaliste am noonu lan daan def danaan couvrir événement yi Firawna bëgguñu couvrir ko bu Firawna bëgguñu couvrir ko kenn du ko couvrir Firawna tamit noonu la amee woon ay borom xam-xam yu am xam-xam ba xam ni werante wuñ ñi seen xam-xam waaye te seen xam-xam boobu ñoom seen yoon nekku ci dañuy jéem a wax di firi di taawil di indi article yi di ko jéem a interpréter ni ko Firawna bëggee rek ñoom ñoo doon wax naan a inna lana la ajran in kunna nahnu al-ghalibin ñoom ñoo doon wax Firawna ne ko est-ce que lii bu ñun buñ jàmmaaral Moussa ba gañe ko est-ce que dinañ ci am ay yaa ngi mun leen waaw yéen kay dinaa leen def ngeen jege ma lool di ngeen doon ñoo xam dañ may jege lool di ngeen bokk ak man nguur gi dinaa leen jox seen wàll ci gato bi loolu la leen dig xam nga borom xam-xam bu demee ba nga xam ne tey li muy wax da cee xalaat tey li muy am rek mu koy sëdd ju wax ji xam nga kooku moom xam-xam dootu fa amati moo tax nga gis tey gars yu baree bare ñoom leen yónni ci plateau yi bu ñu waree def dara ñoom fay nekk di ko laayal di ko wëlbati di ko defee noonee rek waaw am na ku ma ci dégg yàggul dara yaa naa démb la sax mu tweeté daan ni rapport bi ñëpp xam na ni yëfi dof la daanaka noonu la ko waxee waaye nag dañ koo sàkku ci état bi yu mel noonu kooku borom xam-xam mag a mag la yu mel noonu mais noonu tamit la Firawna amee woon ay homme d'affaires yoo xam ni ñooy nekk ci dëkk bi seeni marché bi ñooy teg seen loxo duñu fay impôt duñ man di dund di exploiter tey maanaam ñu néew doole ñi te dara du leen ci fekk ñoom tey ñoom ñuy mel ni moom kooku mel na mooy ko mel na Qaaruun ku yàlla mayoon alal la jub baree bari lool ni ko alxuraan di nettale mais bu ko nit ñi daan wax Qaaruun bàyyil xel yàlla sa alal ji def ci lu baax suuraale sa àdduna mais suuraaleel ëllëg daanaan wax de alal ji sama alal ji yoonu yàlla nekku ci innama utiituhu ala ilmin indi bew googu ngay gis ne parfois ñooñu yegg foofu tey jege Firawna noonu dañuy bew gu mel noonu maanaam duñ faale dara maanaam jàppewuñ nit ñi sax ay nit yooyu daje woon gis ngeen fa mbokk yi fa Firawna mucc c'est l'histoire qui se répète foofu tamit keneen ku mu mën a doon tamit fa ngay mujj rek yàlla doolu sutura waaye da xamal ñëpp daal ni li xew ci réew mi moom munkar li Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañ tuddee munkar te ku ko fekkee ku ko gis war caa def sa taxawaay pour mu daj fekkee borom dogal nga fa li ghayri bi yadihi fa lam yastati' fa bi lisaanihi wa lam yastati' fa bi qalbihi fekkee borom dogal nga def ca la nga cay def pour mu daj fekkee tey borom kaddu bu mën a yegg fenn nga amatoo droit noppi nga wax ca pour mu daj naka noonu tamit bu fekkee yooyu yëpp mënoo ko nag yow nag yaay ñu baree bare ci askan wi ñu mel rek toog mu lay naqari rek mais doo def dara da ngay toog mu lay naqari waaye doo def dara ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na nga toog di ko mettilu wa dhalika ad'aful iman mooy li gën a suufee gën a néew doole ci ngëm yàlla du sutura waaye yàlla moom mi fi nekkoon ñu xam ne daf ñoo xamaloon ni dëgg toujours nag dëgg moom mooy mucc yàlla ba tey moom moo fi nekk waaye jar na daal nit ñëpp xam la xew ngeen baal ma sax maay guddal waaye benn soxna sama ku ma jege la sama mbokk la sax mën naa ni mooy dañoo daje war mat ay 2 semaines ci ginnaaw mu ne ma ana seen waa ji ma ne ko mi ngi prison mu ne alhamdulilah dëkk bi am na jàmm de ma ne ko jàmm mu ne dëkk bi am na jàmm la ñu tooñante ba may dem mu ne waaw doo ma may foofu 1000 francs yu ma demee marché ma ne ko dëkk bi loolu mooy jàmm loolu moo musiba la kenn amatul loo lekk ma ne ko kenn amatul loo lekk ba tey yaa ngi ñaan 1000 francs yoo demee marché te tey xëy na bu ma gis soon fi ni ko di nga am jafe-jafe pour lijjanti ko feneen ku dem hôpital tamit nan ngay sonne pour faju gu aw yoon njàng mi ñëpp xam na dafa tàggatee bi ma ne ko loolu mooy jàmm loolu kay wax dëgg yàlla doolu sutura maa ngi jéglu bu baax a baax ne waaye yooyu daal ay taxawaay la yoo xam ne daal jar na di leer
nit ñi di ndax dafa am nit ñee xam ni ndeysaan ñoom dañuy répété li ñëpp di wax rek am na ñoo xam ne dañuy répété li ñëpp di wax rek ñoom dañuy répété loolu te amul dara luñ maîtriser waaye dañuy répété dañ leen di sexal li ñuy dégg ci plateau yi ñoom tam ñu génn di ko répété te amuñ ci benn maîtrise loolu nag lu jara moytu la am na yàlla doon sutura